jërë ngeen jëf président Diomaye ca Bakel Ousmane Sonko ca Diamniadio ak Bougane Gueye Dany ca Tambacounda ci file yéene kay yi xëy taxaw enquête dina kay nañu l'heure est grave nord bu Sénégal ak la fa dexuk Sénégal gi yàq jéggi na dayo président de la République di Bassirou Diomaye Faye ma demoon ca Bakel journal bi ne nañu gisal na boppam la fam leeral na fayit fi état bi toll ci taxaw jàppale gi muy def jëme ko ci askan wa fa enquête dina kay teg na ci di ñu xibaari juróomi téeméeri tonu dund yu ñu wàccee ci diwaan ba ngir askan wa askan woowee loru ci dex gi dagg dugg ca dëkke la si ne kay ne nañu toll nañu ci juróom fukk ak juróom ci ay junniy doomi aadama 55 000 impacté la Sénégal nee nañu moom la ñu wàññi ca nord bu Sénégal Soleil national xëy sol aw dàllam fabu wutali Bakel la mu fa gis ba bind ko ci xëtamu njëkk mooy dund gu tarte miti ci askan wa fa yeewoo village yi gën a loru ci fi nag yéen a kaay bi nee nañu mooy village bi ñu naan Yafeera Soleil national boole ko kit kaddu yu président national Bassirou Diomaye Faye di ay kaddu yu mu jagleel askanu Bakel Matam ak Podor président nee na leen yéen a ngi ci suñum xel te dañu def suñ kemtalay kàttan ngir taxaw leen ni mu ware kilifa diine gu mag gi di Thierno Madani Tall Soleil national mi ngi ñu jottale ay kaddu yu mu yëkkati di ca sàkku ak solidarité nationale ki bëggoon a dem solidarité ak askan way yeewoo ca Bakel te far mujjee gendarmerie di Bougane Gueye Dany moom it mi ngi daanaka ci mboolem yéen a kay ñu xëyandool bokk ci ñoom journal Tribune mi bind ci xëtam mu njëkk ne Bougane engagement bu mu am ngir waa Bakel moo ko jural li mu nekkee li ñu ko def Tribune gis na ne ak jaay doole dëgg la journal lay fo nañu Bougane Gueye Dany ni mu jàppee li ñu ko def ba di ko ñaawlu ak jébaane moo di dictature gu tàmbalee dox ci réew mi lii quotidien nañu li waral coow leeg mbambuli mooy Bougane Gueye Dany moo tere nelaw régime bi fi nekk source soit di ñu nittali minute par minute ni mu déparé Ndakaaru ci cité kër góor gi moo ko cortège am moom Bougane Gueye Dany ba ni ko gendarme yi dogalee ci yoonu Bakel wi jël yóbbu ci garde à vue ak tuumay refus d'obtempérer Seydi Gassama bu Amnesty International ak Alioune Tine bu Afrikajam Center di sàkku ci journal Bës Bi ñu bàyyi ko moom Bougane Gueye Dany mu doxi soxlaam audition bañ ko doon defal ci gendarmerie moom Bougane Gueye Dany l'Observateur mi ngi ñuy wax na mu demee 15h30 ci la audition ba tàmbali 18h ca la jeex Bougane Gueye yéenekaay bi nañu dem na ba naan gendarme yi gis naa seen communiqué waaye la ngeen ci wax yëpp dara ci amul président dafa jël avion ngir dem Bakel ñu jël yoonu suuf yi kenn gisuñu ana lan lañu jote ak moom point actu xëy teg ci xëtamu njëkk photo Ousmane Sonko buñ ko doon alde ak doon ko pamte di ko dugal ci otop gendarmerie ak photo Bougane Gueye Dany moom it ñu ko doon pamte di ko dugal ci otop gendarmerie bi yéenekaay bi nañu liñ fi gisoon démb lañu fi gisaat tey même scène yi Sud Quotidien nañu fitnay politique tàmbali naa jolli ci réew mi te campagne bi tàmbaleegul Le Quotidien nañu Bougane écope Sonko collecte ci jamono ji ñu koy jàppee moom Bougane Gueye Dany di ko yóbbu gendarmerie ndax tuumay refus d'obtempérer ca yooyu la jamono njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ma nga woote woon ca Dakar Arena woo faw ñoom doon dajale ay koppar méga one man show bu doon def ab giga meeting noonee la Vox Populi tënkee la xewoon keroog samedi ca Dakar Arena Bës Bi Le Jour nañu da doon natt boppam réew mi quotidien nañu fa mu yend keroog samedi moom Ousmane Sonko opposition bi baaxale wuñu fa ndax dal na leen ba xolom sedd waa forum civil ci l'Observateur di ñaawlu moyens yu état yi ñu jël di ko jëfandikoo ci ay xew-xew yu ni mel ñi ngi suspecté yi ci yëf yi ab campagne électorale déguisée bala ngay jubbanti da ngay jub kàdduy Abdoulaye Sylla la ci xët mu njëkk journal Les Échos yéenekaay bi nañu moom l'homme des affaires bi di Abdoulaye Sylla keroog ba muy lancé ànd beesal Sénégal di coalition bi mu tëgg teg ko jiite ko ngir législatif yi wax na ci coowal trafic or bi ñu ko doon tudd wax na ci élection législative yi ñu jëm wax na ci secteur privé bi ci réew mi wax na ci activité yu ñu bloqué Abdoulaye Sylla nee na dafa am ñu ko bëggoon a éliminer ngir récupérer ay marché ku dee ca marché ba wala fi nee nañu yaataage sa bopp yëral xët mu njëkk Libération NC Sarr di ndaw suñu faatoon ca Ngor te ñu ne da doon jaay boppam ki ko faat yéenekaay bi ne nañu teg nañu ko loxo ci benn plage bu nekk ca Saly fa la ko gendarme yi fekk jàpp ko waa ji Cheikh Ñang la tudd nangu na ne moo faat ndaw si ba wax ni mu ko faate wax na li leen jotale ba tax mu rey ko Libération bind na ko waaye duma ca mën a jaaraat